Rewmi 24 TV. non effectivement loolu moo war a am loolu mooy li war a am li war a am mooy àttekat ndigam fal nañ ko ba jàpp ne mën na liggéeyam bu àtte li muy àtte ba noppi nga xam ne exécuté moo ci des jàpp na ne exécuté boobu nag pour ñu exécuté ko su fekkee dafa am benn cas bu lànk bañ koo def nañ dellu ci alquranu karim wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma ñaari kuréel bu ñu jàkkaarloo muy état bi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak kuréel gi nga xam ne président Ousmane Sonko moo ko jiite ñi dem ci wàllu yoon dem ci attekat mu dana attekat bi fa aslihu baynahuma muy yéwénal seen diggante ni jàpp na ni ci nii lay yéwénoo benn kuréel ba nag fa in baxat ihdaahuma alal uxra benn kuréel ba bañ ne moom du exécuté li nga xam ne moom la yoon tëral léegi lu xew fa qaatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah journaliste yi dañuy dugg ci biir ñoom tamit dem seen plateau jóg jàpp ci xeex boobu pour ñu delloowaat ñu recadré waat beneen camp bi nga xam ne ñoo jóg pour ne dañuy exécuté mbir moom mooy ñi nga xam ne ñoom fa in baxat ihdaahuma alal uxra mooy kuréel googa journaliste yi dañoo war a jóg juriste yi dañoo war a jóg ñi nga xam ne ñoo jiite rajo dañoo war a jóg sëriñ si dañoo war a jóg borom xam-xam dañoo war a jóg lu tax ñun ñu war a jóg xanaa fa qaatilu llati tabghi hatta tafi'a ila amrillah loolu moo tax ñun ñu war a jóg waaye su boobaa nag borom xam-xam beeg journaliste beeg juriste beeg ku jóg nag bëgg xutal beneen kaa ba la lay da ngay mujj nekk yow ku bokk ci beneen kaa ba yow te loolu alquran la ma waxoon te fa in baxat ihdaahuma alal uxra lu ci topp mooy ñëpp nañ jóg nag fa qaatilu llati jàmmaarloo ak la fa jàmmaarloo xaatilu mooy rayante waaye jàmmaarloo nañ jóg jàmmaarloo ak kaa bi nga xam ne fa qaatilu llati tabghi hatta tafi'a ila amrillah ba keroog nag muy nangoo dellu ci dëgg boobaa nag yàlla ndax loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ soxla bu nangoo tegu ci yoon nag ñëpp jóg jàmmaarloo